waaleykum. tulli. jëm. kan la. tulli laa laaj tulli. ma ñëw tulli. ah. yow. gëj naa laa gis te. maa ngi nii rek. waaye yow tulli yow yaa def nii. ah yaay bu diisee nga gaañ. yow laay wax. yow xamoon nga ni dinañ dëgg. sama café gi nga jël def ko cocktail. yow xanaa xamoon ne café gi moom laay ndékkee. jar ta tàpp de jar ta tàpp na génn sama kër. yow ba tax nga di ma daax. na génn te maam Kumba may naa ko jëkkër. moo du puus laa ko may. man de kenn du ma daax te boo ma daaxee rek mu mën a def. ndox. am sama gan bu baax rek yéene ko sama doomu ndey mu jógee Italie indi euro yu bari. lan ci lii nga di ma daax. kaay yow kaay tulli kaay wax ak man kaay wax ak man. gis nga kii dafa dox bu ko dàquma ko sax. waaw dàquma ko de. dama ne booy naan ci café gi rek yëgal ma. ndax tax yaakaar baaxul. kii ku mu fii seet. kii de man Kumba laa ko andi. moom dégg noo la. dégg olof. ah. kaay. na nga def. bonjour ça va. jàmm rek. na nga def. bonjour na nga def. ce sont les parents de mon Kumba. ah bon. ñooy da nga vous allez bien. da koy rancé ba mu am. et la famille ça va. yow yëgoo nga sa waaya. non yëgoo maa ngi moom mais xam na damay dugg nii wax. ab dof la. demal nga wax ak moom nga ne ko sa baay nee na. kii jóge Italie jox na ko xolam ak xëtëram. demal nga bañoo sa gan bii. waaw. waaw d'accord. tulli. waaw ménagé rek ba mu baax dégg nga. d'accord. yaay sama waay man xam naa ni mën nga ko. na nga def. na nga def. ah yow papa na nga def ah. na nga def. na nga def ana sa ndey. ana sa baay. alaaj déggul loolu. alaaj xool ko laaj ko lu muy liggéey ak kii. mais c'est quoi ça. bu dugg ci loolu bu dugg. ne ko day daanu rab. oui ma ci tombe des animaux. comment. tombe des animaux day daanu rab léegi. tombe des animaux. xool ka bu xool ko. joli taxu koo jóg. laaj ko lu muy liggéey. kii daa am liggéey laaj ko lu muy liggéey. ñu ni. loo toj sa xelendeen rek li ngay toj sa xelendeen rek sa xotu xata gi ci loo koy yëngal maanaam travail daal. je suis opérateur économique quoi moi. ah alaaji naka jekk ma xam ni docteur la. nee na ñoom dañuy opéré di maara réparé. day taal yàlla na bokk fi def kenn. xotti biiru nit ñi ko ñawaat. la ilaha subhanallah. oui ma. lii. appelez toi appelez. non. mon nom moi. noo tudd waa. bon. là-bas chez nous. on nous donne beaucoup de noms quoi. Ton père te donne un nom. Ta mère te donne un nom. Ton grand-père te donne un nom. Ta grand-mère te donne un nom. Ta tante te donne un nom. C'est pourquoi on m'appelle Mangasi, Popé, Dimanche, Obololi, Zongo. nee na non zongo. xanaa loolu de néew boo ko tëb li mu jub. waaw kooku diis na. oui ma mi ngi C'est bëgg a long. yàggal fii. ah. Mais pour m'appeler, il faut dire Mangasi tout court. maa ngi si. Mangasi, Alaaji. c'est mon nom. merci. alaaji merci. Merci beaucoup. alaaji. Merci. alaaji cin laa ngee dëppe. nee ko ñetti fan ngi nii cin li tàqut. Alaaji. mu may ñu xaalis balaay tulli mi di génn. bu def noonu. bu ko ñaanagum. bu ko ñaanagum dafa teel nag. bu ko ñaanagum. na nga def. merci beaucoup. Na nga def. merci waay. Merci beaucoup. merci. Na nga def. moo bëggee ma ñaan ko rek. ñaan ko rek ne ko cin laa ngi. zongo. Oui. la cin laa cin. nga gaar. waaw. 3 jours a ngi nii nag. il est de culbuté. ñee. daay. Moi, j'ai déjà mangé chez lui et j'ai mangé aujourd'hui le soup kangé. C'est bon qu'on parle sénégalais, hein. Ça, c'est un sénégalais, quoi. Tu comprends bien. Ouais. Merci beaucoup, hein. mu ne lan. ne ko li mu wax. nee na supp kànja lekk na supp kànja ba. ma ne ko newu fi. may ñu ceeb ñun ñu dund. ñu ni. dimbali ñëw. J'ai pas mangé ça. Mais nous, je connais, j'ai mangé. Hein. oui ma ñun la ñu wax ñun. Ñun, comme pas, j'ai pas encore mangé ñun. waaye ñun du lekk. Ñun, essayez-moi pas ñun du lait. J'ai pas mangé, mais après, je vais toujours de me préparer. Ñun, na dem. C'est bon comme ça. na génn kër ko na dem. xamagul li ñuy wax ba ne ñun laa wax waa gàlle bi ñun waa kër gi lekkaguñu dimbali ñu may ñu ceeb duul may ñu ceeb dañoo bëgg a dund lekkuñu ki nga gëm ne mu jafe la yaa xam jigéen la mbaa muy liggéey